أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وانصر لي ولا تنصر علي واهدني ويسر الهدى إليك واحشرني على من بغى عليك. رب اجعلني لك شكارا لك ذكارا وإليك أوابا منيبا. رب تقبل توبتي واغفر حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واغفر لساني واغفر خيمة قلبي. ثم بعد أيها الأخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الله سبحانه Bayu bahwa lewati bagi dikubahkan ada banyak program mengenai jumlah jadi kita semua paham nak bawa luahan dakwah itu hal yang berkaitan mengenai mau kerana saja nanti berubah ini mengenai mengenai berhaji adalah jawapan lalu akan guna mengenai kerana hajat mabrur jadi mengenai mengenai الله يصطفي من الملائكة رسله ومن الناس إن الله سميع بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. قال سبحانه وتعالى من القرآن mel ne koo xam ne néewal na doole lool jaam am du moom
joxe ci ay wala joxe ci am mandal boo xam ne mu yéene la nga xam ne suñu borom xel su ma fa doodee leeral sa bopp mën naa am gàttee ci lenn borom bi subhanahu wa taala la di wax leen ni ak jaam dana la jënd fekkee ne dëgëroo ko mooy misaal yi nga xam ne moom la joxoon yi ginnaaw dañu xawal jaar xaaral ci jëdaay dana jaar sama naam sax danañ ko tuddal ndax ñii jamono moom koo xam ne waxoo rawatina yi nga xam ne dañ koy def te loolu lu wér ndax lislaam diine la joo xam ne ko tax ak diine yonent yëpp jaam dem ci yàlla dong lu tudd ak jaam dem ci yàlla dong loolu mooy lislaam te lislaam moo ko waxee anbiya yëpp te diine lislaam lool ñu sa bayaan nag ay yëpp xew seytaane ku soxla ci yàqal lu bëri am ñenn ñoo xam ne seen yàlla ko jàppe ay xel waaye bàyyi leen xel ne bu ñu jaamu xel maanaam dalika mooy ci boppam yi nga xam ne ay pas-pas la yu mu waroon a jëmale ci boppam jëmale léegi ci ab ban wala aw dëkk wala nu ma ko mën a tuddee lépp loo xam ne nag xol da koy lëgmal di ko yóbbu loo xam ne suñu borom ko moom borom xol boo gënee dina muy jaam loolee mën naa am nag kooku moom du am jafe-jafe yi ñu def borom ndax la tamit lool waaye yow mii nga xam ne yaay def loolu danañ wax yow xamal ne la bu fekkee da nga xasal ci islam day moom du nii l'islam bi xam nga ne lépp yàlla moom ko waaye doo jëlee jox kale jox kale ba booy ñëw ci yàlla ko def dara suñu borom wax ne mbooleem yi nga xam ne yéen a ngi leen di jaam mbaa bu la neexee nga wax yéen a ngi leen di woo te loolu yàlla mënuñoo bind aw weñ te duñ ko mën a mën a bind mënuñoo bind aw weñ te duñ ko mën a mën a bind loolu bu leen ne seen borom dañu waxal naan sama waa jii moom bokk ci même waa boobu mën a bind lan yaxluqu dubaa'a wala dina amula koo xam ne ak loo tax àgg na ci mënta bind mbindeef ñi gën a xeebu ba lu xam ne ko gën a xeebu xëy na koo xam ne mënoo koo bind kooku yelloo ñu lay jëmale lenn ci xeeti jaam ba sax ngoo wees na xamu ne sinu néew doole ñoom yooyu ñu jaawale yàlla daa weesu lokku bind waaye yéen bind ba àggal muy weñ yooyu ak dañuy ñëw jël ci ñoom daal bu leen neexee rek ak bu leen naqaree buñ ko jëlee demal noonu ñoom ci boppam mënuñu jëlaat loola mënuñu ko sikkil jaar mënuñu ko nanguwaat wa in yaslubhum zubaabu shay'an laa yastanqidhuhu minhu da ngay toog di waxtaan gis jël ñax aw weñ nekk ca di naan wala mu dal ci kaw dara rek di génn weñ di ci comme di naan bu fekkoon ne góorgóorlu na muy téeméer mu kappe ji ay yëpp bu amee fukki weñ itam la di jënd rek loolu ñuy jël ci moom mu jëlaat ndax waxoon naa jotaay yi ne dem nañ ba jënd jamono su soobee yëpp nekk te weñ ko mu suuf mbaax te loolu yëpp dañ ko tuwee ñu weñ lu mu jël ci yow dafay naa kar janaa la koy
soo ko jàppoon sax buñ tax lii rek jàpp nga ko sax danga ko mën ci jëlaat su fekkee ne nit àgg na ci ak nopp weñ mën a jël te loola mënul ko jëlaat moom maanaam day am bopp yow ñu ñëw di sàkk ci moom dara ku néew doole waaye ñu ñu jël ci moom dara itam même bu ko doon jéem a jëlaat fekkee itam loolu baax ma xaali bu wàll man lu waxoon nañ ci faram bu tuuti mooy xewe yi gaa yi dañ di ko diw ay parfum wala ñu koy diw leen su ko defee bu ñu àggee rek weñ yi daal ñoom ñoom jël loola ñu seetlu jël xel yi ne su mu koy taxaw di ci man daal ñu naan muy dem keneen ku dul faako wax itam bàyyi xel ni loolu yi dafay def day tëdd bu mën a weñ waaye day tëdd yooyu yoo dafa am ab aay boo xamante ni dafa dugal samba denc ko su lay waajal su waajal ko def da lay xool ba xam yow sax sa dara di soxla ko nga solo parce que ñëpp du solo ñëpp bu la xamee nag yow ba yëgee yow daa soxla sa dara day daal di wàcc ay bagages daal di lay yu doo xam ne day mën a ko feere nit loolee la ngay def ba nga xam ne boo ko defee du mën a ko bëjee bu noppee daal di jël paaka boobu daal da koy jam daal di xëy jël yoon ci soxla lépp ndi fi mu dem te ku yoonu jàngoon ne man gis ko yooyu yëpp da def loolu comme ñu ne maamoon li gën a tuuti sax dañuy ñëw ci ñooñu ngeen foog ne dañoo mën a jël bopp dara di jël ci ñoom loo xam ne parce que léeg ñu jël ci ñoom bàyyi ci ñoom ay wér ay milliards la ñu finance ci li ñu yor moom léegi yoo xam ne dañuy gis maanaam moo tax di defar cuuraay yooyu moo tax di defar li ci jënd par ak ñu par ay milliards lay doon muy jëm joo xam ne boo yëg defar dëgg boo ko programme waaye ba ëpp ñu ngay wut fàtte lu nekk mu lay def ay juróom daal di la noonu weñ yi daf la defee wàll ne di mel noonu ngay wane ko ci adduna bi mënuloo leen dara dégg nga suñu borom wala ci sa jëm ak loolu boo xam ne mënuloo sa bopp dara ah wax dëgg yàlla loolu bu fekkee ne nga bay ay ba yooyu lii nga ñëw di dégg sa soxla bi mel noonu wax nga dégg xool naa ci misaal suñ xam sa mële dafa am moo doon lijjantee moom ñu ci waxtaan ñu ay problème rek ñu julli ñu nopp mu ne ma te nga fa bàyyi ñu ñu koy moom dana la dana la ko jël ci wax da nga bàyyi ba sama jàpp comme bàyyi ba ñu ci ma yàlla ba ma bàyyi dafa xel loole moo wax mu waxtaan leen waxtaan ba ñu ci mu pare yàlla ba ci julli ci bi ñu ko pare ma jël ci kër gi fekk mbooloo mu bëri ci buntu këram ñu ne ma génn àddina mu baal ci daal génn àddina ndax damay ñëw toog ci bopp bi di àggale waxtaan ah damay ñëw toog ci tollal bopp bi di àggale waxtaan bi boo ko defee nit ñi ñu njëkk a wax mooy ci lu baax moom ci lu wax yow yëpp yow ci mu ne maanaam loolu nit ñi juróom rek bàyyi xel loolu mu ngi ëpp waaye yëg nga ne maanaam loolu wax ko nit même boo demoon ba nga xam ne moom ci ko naan ko xool nga xam ne rek yooyu yaa ne ma ku la léegi dana xam loolu dara ci ci ne dañu war soxla am na ku gën a mu waay am na ko ay loolee xam nga ba àggal loolu yow sukk foroon di ko wax lan moo war a wax asalaam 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 mooy al maqsuud ilayhi min xaaja koo xam ne xaaja yoo xam moom ko war a wax moom la yow képp kii dégg nga ko yëg léeg-léeg mën nga ko wax ci kaw léeg-léeg mu ne ko doon laa soxla doom lillahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan jël leen Ibrahima xalilullah ndax ci sam xel am na ku gën a jege yàlla alhamdulillah alladi wahaba li
ñàkk doom ba foofu mu toll ba ko amee alhamdulillah alladi wahaba li may na te du yore léegi xalilullah mën tamay boppam doon Zakariya fa xam ni ñu def ko waliya yéen ko yi waye dina al yaqub su borom naan ko Yaxya Yaxya ba su ak wala yi mu Yaxya ko wala qanatu malaika wa qalu min qalbi fil ihrab an Allah yashruka bi Yaxya mu dem ba doon ab yeneen su borom tànn ko mu def ko yëg dafa aaj woon di torox di ko ñaan yàlla kon mun koo may bopp nga ñëw fii di ko ñaan koo léeg-léeg ñu am na ndax su ko ko saxaale xoole ci moom ak doon ci wala mu sax mën naa am la am ko su koy loolu day gën a doon lu gën a gën a liggéey ba boo gën a ko ñàkk doon na ne ko nag booba yooyu moom bàyyi ñu liggéey ci sigo amul kenn man ko ñàkk doon di ko di mu naan la jàkka ja loolu ci kanam yàlla ci njël yi loolu ci kanam yàlla ci jàkka yi di ko ñaan may soxla foofee moo la ko gënal te ngay gën a amee yaakaar yi nag soo xool na lii ne seetaane bokk na ci liggéey bu rëy ñuy dem mooy loolu dafa njëkk wax rek ne leen foofu ay barab la yu nangoo ay ñaan ba ñu ña dem fa waaye boobu duñu ñu woon ñaan ñooñu yàlla lañ doon ñaan ñu dem ba yàlla mu ne leen mot leen ñaan ñii ñu tàmbali yëf ya mu ne leen woote leen ñu koy woote daal mu ne leen kutul nii ngeen di def dafa noonu ñii daf leen a xeeb ñii dara la ku leen kutul na ñii leen da leen a xeeb xam nga loolu day am diggante ñuy def loola ilaa loolu ku dund fii ci réew mi moom xam nga ay mbooloo dañuy ñëw di ko kenn ku ne di wax li nga xam gëma doone yàlla sami yàlla ba léegi ni koy wax wala ba fee la ku gis la koy axwaar tey mën na ko wax fii mu nekk dañu daal léegi ndax yëg nga yow da ngaa jàpp ne sami yàlla ndax ba bii mu ko wax moom ndax yëg nga du sami yàlla jàpp nga ne ba fee la jàpp nga ne aajul la maa su baax yàlla yëpp moo ko def fii da koy yëg bu leen foog ne ñay wax loola dañoo xeer ñooñe déedéet dañ leen réer ubudiya mooy màkkar bi gën a kawe ak ubudiya mooy màkkar bi gën a kawe lu mu yàlla moom ñu jox ko loolu doomu aadama moom ñu jox ko loolu dañ ko bàyyi xel baax a baax xool ci jëm am na sax lu gën a yéeg di nga xam ne waa ne xam ne nit ñi ci am ko ko jëmale léegi dañ koy jaay ceeb nga ñëw ni moom alal jooju maa ngi laaj ko ko moom su ngeen demaa am néew dana moom wala di ngeen jaay ci kaya am néew dana moom al may laaj même boo tax liggéey li ñu dinaa ko moom may def shay amal maanaam dund doo mën a du moom waaye alal di ma laa alamuna nasiban mimma razaqna moo tax dana waaye ñàkk lool am xarit moom beneen waaye ñu ne ko nañ kere lu ñu mën a may laaj ñu ne ko mu def mu ne ko nañ ba nañ kere ba xaqiqa bu xeyaare ba xeyaare ba xeyaare nañu ko ba li gën waaye loolu xanaa ñu ko mu ne ko nañ ko ba ñu ko ba aw ba daal koy yegg laa mbooloo mi di def tëb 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 suba ngoon suba ngoon ñoom ñaar rek ñu daal di waaye ñoo ne ko na nga jël suba di récupéré li ñu suuf di la yee ñu dem ba yàgg léegi ñu tumaaraan kenn ki naa ko bëccëg bi dafa mel ne ci li ñu xoolaat kenn ñëw am ñu wax koy dégg parce que dañ ko bàmmee te dem lekk na waaw naa ko ci tëdd ci la wax dafa ko màggee ba tax nit ñi war naa ko ci mu ne ko dee aw sax maa yow moo tax ñu la ko wax man ni bëri bëgg ko ne ko ci kenn ma ga ne dañu wax lii la wax tey wallahi subhanallah ali ko hadi umma
ummata sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aaya na ko leen rek aaya na ko parce que dañ naan def dañ jaay léegi ba léegi dañ koy def te loolu ma bàyyi xel doomu aadama dafa am borom muy yàlla mu bind ko leer ko dafa ko bind ko muy ibaada ba ma xalaat ko bi wala sa illa li am jaamu nit ñi ñu gën gën nit ñoo lay dem suñ ci ñoo leen di jaam gën ñu kay ñoo suñu bopp ma wala la wala ko xale ci jamono aaxira tawhid da ngay yëg ne daanaka amul kenn ila lépp indi rek lépp bayu ma daal lépp indi rek su ko moom dañ laa doon ñëw ko mooy li ko bokkaale mooy yàlla ak amatu bi maanaam dañ ko bokkul fan mu bokk ci iman kenn ku ne am na loolu loo xam ne lépp moo koy fekk ci kon borom bi subhanahu wa taala loolu amul ci tafsir ko wax wax bu bëri bëri ñu ne boo leen xam ne dañuy ñëw ci yàlla la ñu leen wala di leen jaamu bu sell ñu di sant ñoom ba leen ñuy rey ay gëléem wala ñuy rey ay nag ci yéen loolu moom xëy na xaw yàlla ñu man seetaan naa fi benn taqrir boo xam ne bii xanaa ko man dara seetaan ay morom yi ay barab ji ñëw ci ren yi ci ñoom ci baax bu mu yooyu di ren yi ay nag ñenn ñi rek ay xala moo tax dem na ñi nga xam ne dañoo yor diine di yàqu sax ni na maaye yow di reetaan jëm ji naan leen ngay jëm lii moom xam nañ ne maanaam dara kon yooyu yu mat a bàyyi xel yu mat a bàyyi xel ndaxte jaamu yàlla yoonu nit da daal yi kon bi su boo mag deelu ak wàllu sirk ba àgg na dafa wax ne allahu yarqi yàlla dana xañ maanaam al musnad ilayhi dañ ko xabaare jumla fi'liya ngir xam maanaam yàlla dong mooy tànn lu keneen amul keneen kuy tànn mooy tànn luy tam rusulan ay ndaw yàlla dana tànn rusulan ay ndaw seetal yàlla xam-xam ba lu mu tànn ba xam ne yelloo na moom loolee lam bëgg moom yàlla maanaam naa ko baax la xoolale yàlla xam-xam bi nga xam ne daa teg lépp lu mu tànn ñu ne ba xam ko ñu ne moomee li bëgg moom yàlla li ne moomee mën na ko naqare moo xam ci lii la mu bokk ci malaaka ya nga xam ne da leen a tànn doon ay ndaw Allah ya malaika jaa'il malaikati rusulan jaa'ilin alhamdulillah fatir as-samawati wal ardi jaa'il malaikati rusulan jàng nañ loolu kon malaika yi su borom da ci tànn wala dana ci tànn ñoo xam ne da leen di féetale ay nit yi di xam ne ko tax da nga wax ñu wax nekk mooy wax dana ci ñëw itam mu wax ويظهر عليكم الحق حتى إذا جاء أحدكم الموت تقوم رسلنا ولا يصلون فلا يؤمن بالغيب كما لكم ولد ذلك والقلب ما يرى أن أيضا في ملاكي ñooña di jokkaloo ak ndawi nit yi wala di jokkaloo nit ñi tan te tànnal leen ci wax bi الله محمد قال ولد عبد رحمة الله عليه مثلا يقول muy ku mën a alquran la mi ngi ci suuf ak yàlla jéggal téeram ñi di nit ñoo ñoo xam ne alquran lañu fekkoon daanaka mënoo leen a mu ne وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء أرسل وأرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم من بعلوه لم يخاطب البشر بنفسه ولحكمته لم يترك البشر سدى ولا أبدا يجب قال موسى تعمل نوم دمائر القيامة ويحكم عن تعمل بين يريد أيحصل الإنسان أن يبشر سدى
ak ndaw yi nga xam ne ñoo tax ñooy ndaw nit yi bu ñu la tax kon ku loolu tur yonent dañuy xam ne da nga yëlloo wut ji yonente ndax boo ko yelloo doon ko koo xam ne doon yonente xam ne nga ko fayam xam ne yàlla ba muy jàng xam na ko dala déglu léeg-léeg nga dégg koo xam ne am na tamit mu ngi dégg mu war a fen la xam nga lan la ñu mën woon yonente subhanallah tooñ la ñu baaxee yoo xam ne ñu yonente nit ñi ñu wax kenn ko di ko wala ko ne dafa taba ni ñu na ko ñu ko taba ko ko ni ñam ni dara ko ko Allah rabbuka min al-malaikati rusula wa man sha'a yastabihu wa man sha'a yaqul ko ko do kan haba lay ni la kan digo to way yo ko kalima nan ya ya no ko ni bu def ay jimom ci sirriya di ak ko ci waxtaan ba ya ñu ko ko ñu ni ñu ci la ni fekk na yëpp ci la ne di loo xam ne jubu sax moom amuloon jàngoo diine jàngoo ci da ngay ko way naan da ko wala ñaan ko ngay ko c'est tout yëpp yi wax rek la wala nga dégg Quran bi ma ko ar-rahman allama al-Quran lay doon xalaat خلق الإنسان علمه البيان إنما خلق الإنسان ويعلم به فلان أن كتب القرآن الكريم ورحمه بيتو يا رب العالمين وقال yàlla kon ba ñuy tànn ay ndaw buñ ca góolewu daal di maanaa yëlloo woo doon ndaw allahu a'lamu haythu yaj'alu الله أعلم حيث يجعل رسالته سبب ترى يلا ممهد أنفسك صليت حيث يجعل رسالته هذا خبير معنا جدا تنظر يوري ما مثال الذي يجعلنا أنا لي بوكي نسي سامبروي نتانا لي كده ميتو نتانا لا بس مانغير لي حاجه يا بيجو لي بيجا ولا بوكو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مم اوپر پتانو داني هو مين صلى الله عليه وسلم أمين خادم يامو سبحان الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع يلا الشجر ما يعمل الشجر الروبر بقير الشجر ما يعمل الروبر ليس ذلك يعني محمد دبل مدرج منانغا ولا محمد دبل مدرج مكينا Setiap yang nak kalau bila sebelum memulai macam baru kita mungkin. Kalau kita berbaik ala yo, mungkin ni yang lagi, wala yang lagi, yo, tapi orang lain. Semua dia orang yang ni Allah ni. Jadi, apa ni? Dalam hadis dibuka. Kalau dalam di dia, set wala gala, apa yang bagi jadi. Kalau ini, ayat Allah,
bu doon ñu yëngu leen ay ay yàlla yu war a inna laa samia bokk ñu ci ñoom boobu lu ñu ñi ko war a waa mu leen ci yu ñu leen ak waa ñu koy nekkee naan moo ko wax te joxu ko leen moo tax mu may yàlla ak kon ko maanaam te yàlla samia ji ko am ba tey moo tax mu leen doon gàcceel ñu leen bu koy waxee ci war a leen naan moo tudal bi koy ñu ay xale ñu ñaan comme ci ñaan rek sa bopp benn yoon loolu am kaw mu kenn li ko ñëwee bi ci kenn mu ci tax bi taw dem taw ñu ko yàlla du ko fa ko benn yoon ila kon su borom subhanahu wa taala sami la day dégg waaye basir la ñu dégg li ñu wax ci moo tax noonu jëf yàlla loolu ne ëpp na fu ñu fu xamoon nga yëg ci yàlla ñu jéggal ko waxee ñu ko waaye ñi toog itam ñu leen di gis bay gis seen xol yi di nax dama bëgg naa yàlla ko sirra wa axfa sawaa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man xamul su borom subhanahu wa taala yàlla yi man ab julli dafa wax ci rajo toujours ma xam-xam yàlla lu yaatu boobu déggam bu yaatu boobu gisam bu yaatu boobu nga xam ne kooku dina nekk foofu wëndeelu mi ngi lay gis am sa lépp dal romb naa la maa nga xam koy daanu wala dem su war a ne illa yàlla wa su ko jiitu wala amal su war a wala wala yàlla illa romb nga léegi am naa am na faa yàlla man sama yàlla illa illa la yàlla bay yëfi loolu de baa yooyu soo ko bàyyi la bañ la wax xam ne nit ma koy def jàpp yàlla xamu ko wala yaa jàpp yàlla dégg ko wala jàpp yàlla gis ko moo tax mu bëri kon inna laa xamul wax yàlla maa bayna aydihim wa maa xalfahum xam na moom yàlla maa bayna aydihim ñoom malaaka yooyu ak ñoom nit ñooñu ba nga xam ne bind ko léegi la wax leen kanam xam na wa maa xalfahum ak bañ jeexe bañee sax lee mooy xam la wuji lee mooy baada wuji yàlla maa bayna aydihim wa maa xalfahum am na ñu mën naa def musrik ko ni nga wax ginnaaw ku mel ne aalu bi nee na ñu ne benn ci li ko xam ne rek ñu ne aay ni wala rek ko dina la lay def ko ko dina yàlla moo lay ay yi ba ma sama ko ma lay ko so la ya ya ma lay ma ko la ko ina la qara wala ay ko tu ya Allah lay ma ko wala yaqulu bi shay'in wala yaqulu bi ilm subha wala yaqulu bi ilm an wala yaqulu bi shay'in ilmi an ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum وإلى الله ترجع إليه جل الأمور به ما يقول بالمجلد وقال وإلى الله ترجع الأمور يوم الدعاء الله أشفى إليه وإلى الله ترجع الأمور مثل سورة هود وإليه يرجع الأمر كله كل الأمر كله لله أعلم عن ذلك بل الله الأمر جميعا من بعد بل الله الأمر جميعا رعد قوم رعد قوم بل لله رعد قوم قل وإلى الله ترجع الأمور هي ذلك الذي ينظر به أدنى الأسئلة لا تكون لله يوم القيامة الأمر كله وأمر يومئذ لله إذا في الأمر يومئذ لله يحكم بينهم والله سبحانه وتعالى تكفي يا أيها الذين آمنوا اركعوا yéen ñi nga xam ne ngëmal ci yéen gëm yàlla arkaan lu ñu am gëm yàlla gëm malaaka yi ak téere yi ak yonente yi ak bis penc ak alxadama yi yow tamit yéen ñooñu gëm loolu yéen nañu wax irkaw ñi gëm loolu mu mën a ñi gëm loolu ay bi ko mën a wëre mbaa bu fekkee su ma nekk dara yeneen ci biir waxu
mu xale yàlla mu baax mu xaaral ko ne pour ay kere ak ñu naan waaye xam ci ñoom ñu ne bu leen ne def leen ñu def mooy iman yaa yoon la ñu aaru jëm ñi nga xam ne dañ ne woo def nag ko daal di indi ay gaagaam parce que ñu ne leen ko te woo ñu ne ci def muy indi gaagaam bu dee yaa ko te julli yaa yoon la ñu aaru ku ci baax rek mu ci kon moom daa war a seet bopp baax est-ce que ci xitaab bi gën a duggee yaa yoon la ñu aaru ista'u maanaam romboo leen su borom la sax ko romboo leen naa xam na jàpp ci suñuy ba ci woo jubal ko gannaaw ba nee ñu war a tegee kàlla ndox maanaam daal su ko defee wax ko ne amal ko fa azim fii arab wa amal sujudu fa fa aksiru fii fajtahidu fii ci doa dana itam na ne naroon te ñoo xam seetal nit ñi taxaw ba yàgg ñu ko suñu ko waxee rek maanaam rek mooy am na ngay wax looloo xam ne day xam ni moom war na ko ko subhaana rabbiyal ala azim comme moom amal ni ko ci moom parce que problème yi ba mu demee ba nga xam ne jël na li gën a sori ci jëmmam boole ko li gën a suufe ci jëmmam boo taxawee ni li gën a sori ci sa jëmm wala li ci gën a sori moom doon fii nga boole ko li gën a suufe ci sa jëmm mooy ci tolloog sa aqdaam dëgg li ma def ko gën a def ne la wax na subhaana rabbiyal ala gën a def la ñu doon soobee waaye ki la soobee la huwa al ala subhaana rabbiyal ala kon usjudu maanaam irka'u rukoo leen wasjudu sujud leen waaw sax koo fi la sujud leen imam Shaafi'i de moom dana fa sujud imam Maalik de moom sujud Abu Hanifa sujud ak ñeneen ak ñeneen ndax nee na dañ koo booleeg warka'u usjudu warka'u kon julli la ñuy wax kon ibaara la an salaa waaye ñu jël ñaari kon yi ci gën a rëy ci biir julli muy sujud ak rukuu sant na ko julli la sant ko Shaafi'i moom comme yàlla daa digle usjudu mu ne foofu dañuy sujud bu ñu amee beneen xadiis nag ni ko aanu ci waxee boo xam ne day sax ne dañoo war a sujud kon subaa mën nañoo dellu sujud mais bu mu doon lu ñuy jëlee ci biir aaya bi ndax aaya bi yaa Maryama qunuti li rabbiki wasjudi warka'i kenn ku ne xam ne foofu lañ ko sant loolu sujud ko muy julli kon mi ngi noonu bu fekkee ne sax na xadis boo xam ne day wane ne fii dañ cee war a sujud su boobaa kon nañu sujud i'timadan ala dalika an-nafs ndax yoo xam ne moonu sant sujud ci barab bi wafaalu def leen aw yiw nee ñu taamin la baadal xusuus waabudu rabbakum bokk maanaam jaamu leen seen borom waabudu rabbakum jaamu leen seen borom ci li nga xam ne da leen a sant ngeen jaamoo ko ca bu ñu jaamu leen seen borom rek kenn ku nekk kër sa jaamu bopp maanaam ñun doon nañ noppalu bu fekkee sunu nopp yi dañ koo dénk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama ne xeet wi doon na noppalu su fekkoon ne noppam bi lam ca bëgg a dégg mooy nangam lu ca Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam nangam lu ca Muhammad def sallallahu alayhi wa sallam noppalu na ndax bi mu ne wa'budu rabbakum itam ibaada googi nun mënuñ koo def mukk lu dul gannaaw loo xamee ne wax nañu wan nañu xamal nu koy def wa'budu rabbakum sallallahu alayhi wa sallam lenn lu xeetoo jaamu mu nekk ci ba diggante jàngale wu moom moo tax léeg-léeg da ngay xaw a jaaxle xel yi leen sonal loo wax rek am na loo xam ne xel yi ñu ngi njëkkale loolu la bu ragal yow daw saa dina la am laalee rek loolu lay def loo wax rek balaa leen ci lii naa ma am ko ko defee ba pare waaye léegi comme yéen ñu yow lii ko wax lii lu ci war a dem na su ñu def defal may seero la faqad ataa Allah ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقيه فاولئك هم الفائزون ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فوزا عظيما
kon waabudu rabbakum jaam leen seen borom waabudu rabbakum nag danaa ko borom xam na ko ñëpp kon na ko ñëpp defal te yéen a ne déggu dégg nga seen ci bopp ila axiri te bari na ci jamono lool ay création yoo xam ne maanaam ñi koy di dégloo ci ay yëf ñoo nag jàpp ne xëy na defuñu ibaada mais dafay ibaada lañ def képp koo xam ne sa ëllëg bi awaane yi rek demal nga bàyyi parce que bakkan bi sax leneen ko xaaj booy fekkee moo lay topp ci lépp lu lay topp kon képp koy topp te loolu ki yàlla yónni ci yow xalaat nga ko te loolu li yàlla yónnee woon te jaay woon te ci salaatu la subaa laa jàpp jaam waabudu rabbakum jaam leen seen bopp waxul waabudu anfusakum jaam leen seen bopp waxul waabudu ashaytaan alamaa yéen yàlla yàlla yaa abati laa taabudu shaytaan shaytaan du ko ñuy jaam du ko ñuy jaam ndax yéen loolu ñu ngi ji kon yàlla sant ñu leen di jaam yéen yi leen yàlla sant ñu leen di jaam wala yàlla moo xam ne taxidul malaayika ay amatu bi ko faale da ila wax do ko mën wax jaam leen seen bopp bu mu woo nag daa ngeen jaam am na xaar boobu dañ ko waxul alana waaye moom la ñu nëbbu diina wax bu dul lii boo ko leerloo rek jàmm leen rek boo waxee ñu ngi ji waaye da koy def gën a système parce que jàmm leen yow lii ay tukki yi ñu ngi yoo xam ne ñu def yàgg ne allahu akbar allahu akbar yaa ngi fi hayya ala salat wala mo حي على الفلاح شنو كلامه عايز لي ولا دبري والله ما تفلت له باور ولا جاب خير ويصاب تدبير ويل وأد صبر الله الفرانية جبت لكم فقولا Pokoknya kualitas itu lepas, ngomong. Dua orang lagi kerja, baik dua lagi. Tiga. Kalau bahagia tiga orang ini, tiga orang lagi. Ambil dia itu. وجعلنا أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليه فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا معنا إلى آخره وإقام الصلاة وفعل الخيرات وإيتاء الزكاة وكانوا معنا ليه ni taxaw len dugul ci ak jamm ko man ni ñu def ci tool ni ni dama ci mo ci ma ci xala mu la mu liggéey leen ci yàlla ci liggéey ko borom do ala do ay am leen yàlla ci wala ci yàlla ko ci sama ma liggéey leen léegi ko leen ko su leen bu ko ko wax dagal la ko waaye ci lay du do mo fay kamu fay kamu ma dina so ko ko yor na والله عنده حسن الصواب والله عنده حسن الصواب لن يرجع الصواب يكفي بعض من عظمه يريد ان يصير هي فكر من الناس يقول كل من يقول هي كل يوم يقول سبحان الله والله الله هو يخبر لنا الله يوم ايوه وعليكم من فلان قال أكثر عليهم نعم وإن تعودوا نعمة الله ويمكن أن يكونوا منزلهم بعضهم مرضوا إن شاء الله تعالى لله مرضوا كل شيء منهم بابا يا لله إذا كان يعمل كله لله لا أقول نحن نجد معهم سبحانه وتعالى
والله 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 لا خير في كثير من نجواهم الا من امر بالصدقه او عدل او اطلاق بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضاتها وما لاحد عنده من نعمه تجزى الا ابتغاء وجه ربه الاعلى انما نطعمكم لوجه الله لوجه الله قليلا وافعلوا خير jëf leen kon sama doon tàmbali gi ne nit ñi jaamu yi dañ ko yëg mais jaamu yi dañ ko yëg وافعلوا خير moo tax sëñ bi dama ko naan moo ko fàttali sama tubaab bokk ñoo ko nekk nee na commencé di ay moo ko nekk rek benn waaye mu toog ne muy ne yéen ci yoon dañoo ko daal mu ne noonu di liggéey sëñ bi rek man mu ko xam ba ci jaar moom mais ma ne ko wallahi sëñ bi boobu tuumaal mu ñëw fii ci indi lu amaat yow xam la daanaka ñaata gaay la yor ay axbaar la yor ñaata ah on fait que ñu mën ñu yor na ñu ko topp moom ma ne ko kenn ku nekk ci ñoom fii ci dina mën nga ko tabax na kër bu baax dëkkal ko ah ci jamono bi naan sama lay ma ne ko kaay woo ila magfirati rabbikum wa jannatin arduha samaawaatu wal ard te suñu gaa yooyu man la bu ëllëgee kenn ko ne nga fii ci nii ba dugg fenn jëlaat keneen arduha samaawaatu wal ard jëlaat keneen arduha samaawaatu wal ard mu ne jàpp nga ma addina ma la ko wax añu keroog ñu dem ko moom woo ñaan woo mu xam ne mu ne mu ne xaar adduna bi boobu la nekk ay jaay yoo xam ne dañu maanaam solal la waxoon la wa jaalnaahum a'imma yad'uuna ila an-naar ay mooy ay xeet la xam ne ay yoo xam ne yad'uuna ila al-xayr am na yoo xam ne maanaam yad'uuna ila an-naar ila boobu wax dégg nga loo xam ne daa bëri fii la demoon ko yoon suuf wala yu baax wa'budu rabbakum waf'alu xayra def leen lu baax def leen lu baax nag dugg na ca baaxe dugg na ci jaww ak ndox dugg na ci digg lu baax tere la incha allah fan la yàlla ci yàlla boole defal waf'alu xayra la'allakum ndaxte leen tuflihun man daal maanaam li ñuy wax ak sama xarit ci wàllu dëkk yàlla ji moom kàccoor yi nga xam ne ay jiw kenn dafa doon lu dul seytaan ñee ko wax ba nga xam ne li ñu ci naaj wax li nga xam ne du borom xam leen ko waaw bi ne li ñu mën léegi moo bàyyi ci dëkk waaw waaye nag boo yéen ci ne maa li ko xamee ci mooy xam nga la ñu leeral baagal ñu génne xam nga li wax li xam nga wax na yàlla nga wax tey jii ñu dem xam la xam nga ne yàlla nga wax yàlla nga wax tey xam nga lu ñu jot am de waxalu xeer gi ne xam la ko sotti ko la ngi am xalaat te ma laaj ci lay wax ne la la ko sotti ko am na ñu ni fekkee tànk naan shayawu ndax la ala la سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول ثم جعلناك على فاتبعها ثم جعلناك على شريعة الأمر فاتبعها ضرور نحن عن ذلك فبي تقدمون وتدخل لك عن الشريعة ضرور سيجعلنا ذلك رفع المؤمنون الذين في صلاتهم خاشعون والذين عن ذلك معرضون والذين من الزكاة فاعلون والذين من فروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين بأماناتهم وعهدهم راعون والذين على عهدهم أولئك
هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات طلع الله تكيو بقول لي كويس نهاية وصار ربي يقول لك كل الناس وين يقدر مرة مصرية ولا تقول لعل عسى فكت عن الوجوه لعل تقول وجاهدوا في الله حق جهاده جهاد في الله أمنا على جاوب الله من أمام الله وجاهدوا في الله من جهاد ngir yàlla jaar ngir jéem a yëkkati baatu yàlla ak jihaad yi ci jihaad ja loolu ñu ne awaadi taqullah haqqa tuqaati la mu jox leen yàlla na Allah haqqa tuqaati mooy yéen mosul naan al ayataay man tuxalaani waaye wax la yël fa taqullah man moom ko man ko yël ay kenn ku ci ne ko sa wax yàlla loolu mooy sa xaq su ko defee nag ay yàlla tàmbalee sa bakkan yi nga xam ne am na la suula ñun ñu bëri xam nañ ne taxaw ko ci baax ñu bëri ci ñun xam nañ ne yoon bu rëy ne ñu bëri ko jàng ci alxuraan waa na su borom ñu naan kaan xalila bi sulay maa yegg moom ñu bëri jàng nañ ne wala jëlee ñu ko na rab yi su jël sa xiyam xam gi nag ak maanaam xamu njëkk bi dañ ko rek bàyyi ba ñu jël nga yeew boobu aajana ji yaa sa bakkan aajana ji yaa sa baari ndax léeg-léeg day toog sa nopp yi ñu ko laa wax kon jihaad sa bakkan mu bañ a topp bànneex waaye jihaad ak seytaan yi kàccoor boo yi moo la ku ëpp lay xel doyoo ko am xëy moom yàlla moo daal maanaam daal kenn ci ñun boo ko doon xëy ñoom ak ci loolu sax kenn la ko jëlee moom bu ci maa war a ko ci maa ko ci maa ko gën a am rek lay ñëw kenn du la dégg kenn te daal li ñu bëgg fii ci àddina ñaari nit ñi def ko mu ëppal leen bañ def ko ba àgg kenn xamul ko kon seetaane moom nii moom itam dafa am ay yoonam yoo xam ne yàlla daa wax ne bu leen ko topp yaa ayyuha alladina amanu laa tattabi'u xutuwaati الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم عدو ويمنيه وما يعده الشيطان إلا غرورا تمام نهاية ما يريد يقول إني كفرت بما أشركتموني من قبل فلن خطبة من وقوية خطبة من الموت فقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله يقول على الحق وعلى الشيطان فأحلفتكم وما كان عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي ولا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخي إلى حين قل جهاد الصدقة جهاد الشيطان loolu yi ma ci jihaad ak noonu yàlla yi ak naafeq yi jaay ko faara wala naafeq wala alayhi jihaad ak al-bid'i yi dund ci daara di ko faay ñi dund ci daara di ko faay ci do faara dund ci daara ñooñu ci jihaad ñu waa ñoom to la ñu fekkee na ko fekkee la na ko ko xati ak waaye man la ñu ko luy wax bu fekkee da dañu ñëw wax lañu taw yeewu ci alquran ak sunna borom xel am ko xam ne ci wax am na do bëgg la di ci rek day ko day ko lool mo na ni xalu ko xaw ci xol non man ko ñu di ko may ci ay yow yi lo tax do dañ lay leeral rek wax yàlla ma lo bo na ben ma ko fi ma ci ko ay bo le ma mo mo ko war na di mo mu leer mbaa nga bañ a la ko def loolu itam ma la kon jihaad bi ci lay xaq jihaad bi bokk na ci jihaad bi ci lay xaq jihaad bi mooy dem ci xam yow li gën a war a tiit mooy xam daanaka xaw naa raa fiye
boo wàññoon biir dëkk bii du nekk waxambaane yi ci génn nga xam ne ñu ngi Amérique waxambaane yi ci génn sax ña nga Espagne waxambaane yi ba dëkk yi nga defee ne xamuñu ko ña nga fa salaxan li naari wali dunya alxaaliya lim bi du jeex sàkku xam-xam moo jaroon loolu génn nit ñi ba mu xamee xam-xam ni demee zirru mu koy ñu war a soxal mu asal mu ne ko yow dafa dem mu ne ko sàkku xam-xam mu ne ko malaaka su borom yi ñu ngi wàcc seen laaf yi dégg naa ko ci falal mu ne waaye dinaa ko téere boobu noonu nit ñi ñàkk ko fay la lool nga xam ne moom su ko lay dem tëral bu ko lay mu daal ci kër gi kooku noonu ñu ne yéen a ko bàyyi xel mais malaaka yi yaa ko bàyyi xel buñ ko def maa jaay dégg lu yéene sëñ Ba ko mo ni na jaay nee ñu ma li lu la de ma bu xé taw bu kër ko soxla xam ay xam yëpp mu la leen yàlla di kenn du ko ma fay ba ñu ñëw ba ñu ma na jaay na boo xam ne waaye bu ëllëgee day dem kenn du ma mën a xalaat yàlla ndax xam nga xam daal nekk ci bopp kenn xam ne xam ko waaye danaa ko xam ne bañ xam ne xam naa bu ñëwee baax bu ñu xam ne ñu ñëw rek waaye day ko doo ñu la kër gi moom su kër gi moom dara dana yàqu moom ba pare bu dee dëgg laa wax bu dee dëgg bu ma ko dee naa waaye fekkee li nga wax dëgg la ñenn ñi ñenn ñi jokkaloo sa bi naan kaa ñoo dégg nga ko seen la dégg naa am nga ko fexeel ba léegi subhanallah xabaar la xam nga yow maa ngi la ko dégg wallaay loolu jëlul maanaam xam nga xam-xam bi ne maanaam jëlul am na xam ne sax sama di koy am su ni ñëw tëral loolu rek jàng ñaari yëpp mais bu ko xaar booy ñaar yoon da ngay wax kii maanaam jàll ci kii bu lay wala kii bu jàng la waaye boo ko ci liggéey ñu wax xel ma boole ne bu la ko borom ali ko jël borom ali ko bu ñu baal yow ñi nga xam ne yow di xam-xam maanaam la ñuy indi la rek yooyu noonu su ko defee ko yow da yow lool dégg nga jaay ko ci naan moom daal kon bokk na ci di yaakaar sa bakkan yi fàq ci xam-xam ñu di la ko ci xam-xam suñu xam ba lépp mën na yore def daa nga amal ko juróomi at wala juróom ci ñaari at boo ko maanaam yëngate ko war a def ba maanaam ay ñu ko ci lay doon noonu naa ko ba xam kon léegi gis naa mu kër gis naa ay waxtaan yu ci capital di ma non ñu leen di may mun na ngay gis sax baa nga ko def bàyyi ko jàng xam kenn ku ne ñu ko def non maanaam ci waxtaan yi mu ci ma non ci néegi ci bi bu ci amee xel dégg nga bu ci amee yéen ko fi jàng xam nit moom boo nee dama am 8 ans bu génn lay wala yoruma xaalis te la koy defal léegi jël mu ndax am na ñu yaakaar jàng école bi la xam naa juróom yor ko ëllëg moom dañ koy finance mais yow mii yor ay téere kese dama ko gis noonu donc yor yow de moo tax yow ci ñaan ko yi daal dafa ko ak yow risala bi muy dal juñu téere boobu moom maanaam da ngay boobu yow moo tax comme que mu yor risala bu bees di ko jàng kenn xale yi ngi risala bu bees amul risala amul risala parce que ne su jabar yi xam ne moo téere mu weex naa dañuy dara fi moo di dara moo tax biir ci moom xam nga daal nga dem moo yor kon boo ko defee ci àndal sa bakkan gi baax ci xam-xam soo jëlaatee sa bakkan nga am xam-xam ay bakkan pour jëfee ko jëlaat sa bakkan gi jàllale ko jëlaat ci mënu ñu ci fekk ay xeeti tool yow na bële ma lay wax naa moo ko wax naa moo ko def naa yow moom xam naa maanaam li ñu yéen dégg naa ne ab borom wax dama dem wax délégation nga am lu waa di jël ne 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 ko nak la ndax ne dégg nañ ñu maanaam wax na ko
pare terus ko di pare ini na ko ma ko da di di pare sa ka na da sa mo mo do do ni na ma na ni ni nya ke pa ma da bari di ko no ini gele ci yo xam ne ci ne bari na ay dawani ci ñu do ko xam ne bo yo ne sama ko yi ñu sotti ko te ci yalla ni ku ñu bis ñu jël ak téere di tëral li ñu xam na wallahi rek soxla am bi soxla moom ay da ngay yéen no bokkaale ci ay dal no nga xam ne dañu yaw yaw wala mo ne ñu yaw yaw no yaw yaw te ci bëri dañuy di mo do ñu nekk na ko ñu ñu ko ko dañu ci japp wala wala dem len ñu ci góorgóorlu te dañu ci japp ndax yi yëpp ci la nekk ci xéer yi dañ ko ñenn ñi dañu ko ñu jàng maanaam ci rek la ñam kala de yoy ci la mo ma ko wax dem jël ay xatu ba dem waaye copier ko rek da to ñu ñu mo man ni ñu la gëna ñu ko xam subhanallah wallahi ta'jidi ya haqqat Allah wallahi su fekkee nag xam nga ulama yi wax loolu la bokk ci li yéene mooy borom xam-xam yi moo tax waa baa yooyu boo ko mayul da nga dem moom dugal la ci loo xam ne lii lu la laajee ne waaw moom day ñu leen jëlee gën a bokkoo ci man daal man moo war a defar benn waaye borom xam-xam ñu jox nee na dara ñu def ku ñëw di sax di leeral ni dama am xaal da lay jébaay kay ko man na xaal de boo meree te man doxale ci xam naa wax ndax yow mu ragal ci ñoom yow mu lay man daal ko yow do ma yow ko leeral ko lay ñu am na lo waaye dañ ci mën a xëy na wala leeral na ko kon ni da ci gis bi la ci dara wajaay bi la xaq jaay bu mo yàlla ci xabaatu moo leen tànn yàlla moo leen tànn moo ci defal wa kadhalika ja'alakum ummatan wasata li takunu shuhada 'ala an-nas moo ci defal yàlla moo leen tànn mu tekki ne wa ma ja'ala fi ma'radi sun borom nee na defuma ci seen yow kenn xeetu xar ci diine moom kenn xeetu xat ne ci moom wa ma ja'ala 'alaykum fi diine xaraj moo tax ñeneen aay bu ko déglu doo jaay bi la xam ne yaa yi ñu ngi sukkandiku ci wa ma ja'ala 'alaykum fi diine xaraj kon nga xam ne li yàlla santaane jàppal ne man ko bokk na ci ñoo ne wa ma ja'ala 'alaykum fi diine xaraj mooy julli ni ak moo gën a ci wàllu islam bu ñu ci ñaar na julli ko wax na ci ko ñaar sayyidina Muhammad sallallahu ñeenti ñi daal di yàlla ñu nekkee ci xabaar gannaaw ko ne yéen ci xabaar wàññi leen defal ko ñaar amuñu ndox dëkk bi maa ngi ndox fay la ko ñu ma am ba day moom dañuy ci ma jaara ko ci ñu xaar dan daan ñu ci taxaw dama am wér mënu ko dañuy wér mënu wér dañuy toog mënu toog dañuy wér maanaam dañuy toog wéer mënuñu ko dañuy tëdd mënuñu ko dañuy jiw ba bàyyi. man ko am naa moom yaakaar naa ne jàngalee rek côté bu ñu ñëw ci ñaari côté mu laaj ko moom ñëw kan day na man day jàpp mu ne ko buubu fekk leen buubu daa laaj loo xam ne ñu yeew xam ne day def tuuti day taxaw waaye jigéen bi ma ne doon na ko tëdd bu demee ba xool da ciy yaxatu maanaam ngir xëy ci yàlla ak mën suñu borom subhanahu wa taala wala la nga fekk leen boobu fa inna allaha la yamalu hatta tamal xudu min al a'mali ma tufiqun dahila jël ngeen naan ma rawee rek benn waaye toppale rek nga lay àggal nit ci yàlla mais te ma la wax ne te ñaari sa ñaaw ñaari nit jàngal bi ko su la mooy li nga xam ne mooy ci la àggal naa ko def waa taw ni jëlee léegi
loolu baax képp di nga ko am nañ jafe-jafe yi fani wa maa jaala yuridu llahu bikum wala yuridu llahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa ay doon jàmm xam naa ne bu ñu lu baax lay doon dañoo ko lu baax lay doon waaye nit yi boo génnee sa yàlla sa yàlla ko way fa ko way fa ay jafe-jafe nit wa maa jaala alaykum fi diini haraj su may tukki sax war daa lay daa wax yàlla wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhar wa rahmatullahi yuri ko bi do ay ko ko ni ko ni ni ha ne ka de ni na ya ba ay sun ba sun la ge ge mo dara wa ne ni ka ay ya ba ya wala asan di lo ay na ma ni su de do ya ya wala asan di lo ay na ma ni su de do ya di bo bi ro asan ba ga ya wala asan do do ni ma ni su nya de do ya wala ne ro maa ngi déglu xam naa nee na da dañuy liggéey xaaral bi dafa am koo xam ne nii dafa xam nga ni ñu leen woon rek am ko ci ñëw foog foog bëri di gay gay am ko woon mu ne ko xale yi ñu may ñu gën mën a ko laa insha allah xëy na ci ko yi ay ñi ci ma wallahi xëy na boo ko tollanee danga faatu bu ñu bi commencé ñu ngi doon ko kër gi mën ko jël ñaar ko xam na waaye ku ñu ci àtte ba rek bëri bëri xëy boo nga dañu ko ma jaara ko ci moom xam naa ko dañu ma ko ay lañu soxla yu xam nañu jàmbaar yu baax góorgóorlu yu baax loolu boo ko xoolee boo ko dundee ay at boo ko defee xaaral ko loolu ko mën parce que lu moom ay at rek yàlla bu baax ñu ngi moom boole ko iyyaka na'budu mu ne wa iyyaka nasta'in yàlla waaye daal ko kay ñu ko def ñu ko maa ngi xëy ci balaa dem borom da naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la jini ko lu ma tëj yow laa jini ko te lu ko tëj yow la jini ko lu ko tëj da ñëw de ko tëj jaamu ci borom subhanahu wa ta'ala وما جعل في دين حاجة إلا أن يكون واحد نور في دين الله إلا أمره قل إن هذا ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم وما ملة إبراهيم هو من يعلم هو من يعلم أمن هو من إبراهيم ومن أدرك يقول إلى أقل مكتوب شرطي شيئا إذا لم يكن هناك صالح سأل صالح صالح من القرآن من إبراهيم كل يوم شيء tey mu ko def yàqal aay yi boo leen daal ko xam ne ko boo leen ñu defal suñu borom subhanahu wa ta'ala yàlla moo leen tuddee ay julli huwa moo yàlla sama ko moo leen tuddee al muslimin yéen ngeen julli suñu borom ne daal leen ko subaa xam nga yéen ñu ngi baal suñu borom ñu ñëw
ñu ñëw ay dañ ay wax ko xam nga ñu ko ñu ko yàlla xam na soo ñu wala ñu man de bu fekkee bu ñu yoon bi jage ni rek ma Allah ñu def islam bi may wala dogo boko yàlla boko yàlla boko pour moom yàlla dama sama mo leen di am ci ñu xam ni alquran wa tawrat ay yi leen di wax injil ay yi ko fi hada alquran bi ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال من الليل من القائمين من المسلمين هذا من المسلمين kita dapat lihat yang dikatakan yang Islam. Setiap orang yang berdoa, ini kan mulai Allah. Nak awal itu ayat Al-Qaf, awal itu ayat Muhajirun, wajib kita betul mulai dia. Banyak kami dan wajib wirausaha. Kita antara orang kampung jauh korban. Korban ya al-muhajirin. Muhajirin ini kalian. Karena wajib apa? Nyaya asa suratul jin hadis dakwah jahili baina adhurikum dakwah baina muslimina. Abali sedekah dari Allah. Bagaimana itu wajib mengkali orang yang berhubungan dengan Allah Subhanahu. Namun kalau kami sallallahu alaihi wasallam kau dakwah lain. Maka ini sudah berfungsi. Lalu awal. Cuma tidak ada kamar. Jadi mulai awal ini. Semua dengan mulai. Walaupun dia berdoa, loranya yang itu betul dan berulang. Saya betul menjadi ini. Cuma kalau yang Islam itu, mana betul kepada pasal tidak. Al-Muslimin al-Huyan yasudu ba'du ba'da. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه إنما المؤمن الإخوة يؤمن بدينه. Jangan tahu semua ini orang itu apa orang yang boleh orang itu boleh. Wallahi itu itu. Tapi dia kalau orang yang ada itu boleh. Lalu ini itu. Tapi mana tapi mana ada orang نعم ذلك إذا أردت الزهر المسير فعليك بمذهب الإبليس جبلوا وضوء غيره في مذهب الإمام الشافعي دوما تعود العلماء وكيف ذلك وإمامه شيخ مالك mereka seperti ini nah kalau mana orang ini ini apa yang dimaksud Jangan ini jadi apa? Lalu boleh kita orang dan apa? Nak saya urut dengan dia. Kami orang lain hari ini orang yang lebih itu boleh oleh mana boleh. Lalu semua mesti. हमारे दिल को बलवान दुनिया वो आखिरी मोमिन तुम्हारा नीति में वो तो लगा है नीति पर ये वो बताइए कि जिना ऐसा बोला जो खुद को लगा है वो अल्लाह की नीति इलाही من الحديث إبراهيم هو طلاق المسلمين قبل الشهادة يا له الشهادة ليكون الرسول شهيدا عليكم ini yang jadi doa boleh disediakan jadi macam cuaca yang ada sekali kita orang-orang ini kalau dia pun Rasul alaihi wasallam ini juga yang Allah pun menjadi suara Allah jadi yang dia dia Allah ini jawab dia subhanallah dapat orang yang berlakon dengan lebih menewaro yang lagi dengan pemahaman itu
mu ne ko lay xeer yow tamit mu ne ko xeer say naa mu salaatu Muhammad la sama ko xeer xeer xëy na moom la waaw xëy na ñun ñu ngi leen di jàmm alquran moo jàngal ne yéen wa takunu shuhada ala su borom yàlla ay fa aqimu salati wa atu zakat te ngeen joxe zakat wa atasimu billahi te ngeen mooy ci yàlla wa atasimu billahi walaw ta'lamu billahi mooy leen ci borom subhanahu wa taala ndax kat boo moom yàlla moo laa ko mooy seen kilifa moom mi ngoo seen nit moom mi ngoo seen nit loolu ku ci toog xalaat xam ne yàlla mi ko dégg fa nga nekk ko démb jëlee ko sa bopp kanam sa bopp nga doon ba xëy nii nga toll ne léegi ba ci jaww bi nekk sa bopp bi xamal ne woo moom laa ko moom mi ngoo suñu yëpp moo la nar a rey moo la nar a tekki mooy xool boo jëm ëllëg àjjana lay doon wala sawara lay doon kon ma yëg yàlla wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'ma mawlaa waxin wu rafet waxin wu taaw waxu tawxiid fa ni'ma moom almawlaa ci ko tey ku yàlla la sa mawlaa fa ni'ma mawlaa ci dëgër ci mën laa jàppale ci mën laa jëlee ci xarkat ci mën laa defal sa lépp ak sa xalaatee fa ni'ma mawlaa waaye wala ko nan na fii mooy ab dimbalekat maanaam dimbalekat la boo xam ne kenn mënut a dimbale ni mën a dimbale ba sax kenn mënut a dimbale fa suñu borom loolu la ñu xaw a jàpp maanaam mën na ko ila wallahu la ay nasri ma yasha bi nasrillahi yansuru man yasha kon suñu borom subhanahu wa taala ni noonu li mu mujj a sant ci saare mooy ngeen mooy ci yàlla mooy ci yàlla man duma mooy ci loo xam ne am naa lu ko gën a dëgër mel ni maanaam yaay wala istiyaay su fekkoon ne da ngaa bëgg a taxaw képp am loo bëgg a mooy gis ne am na leneen lu ko gën a dëgër rek ay dem fële te bu fekkee yéen sax ne danaa wax ne la am na lu gën a dëgër yàlla jamono boobu moom loolu ko ci am lépp boo ko xel waxee ne daa am lu gën a dëgër yàlla da nga war a jaamoy mënu ko gis te dama ne bu fekkoon ne toolu ay nga rek nga yor ko gis-gis boo toog rek da ngay xool bu fekkee ne lii dëgg la ngi xeer wala dëgg la toog bu fekkee ne nga jamono gis na ni nga jàppoo ke kon bu fekkee ne ni jamono bi ne kenn ko naan jamono leen bi kenn naan jamono leen jamono leen wax suñu bi boo dana kat nee na mooy leen ci yàlla su boobaa bu la nee sëñ bi moom sax mu xanaa wala mënu ko wax mënu ko parce que bu ma ko wanee ginnaaw lu ma tukki at rek mën naa daal màgg ci diggante mën naa fay ci diggante bi wéral ci diggante bi du wéy ma ko lekk mawlaay sama mawlaay kon ki wax ne mooy leen ci man ndax ma ne koy mawlaay teg ci amaat loolu fa ni'mal mawlaa wa ni'mal wakiil kon ab julit bu amul xel xool nag fa yàlla jaare moom démb ba mu nekkee ci biir mooy dina war jafe-jafe yoo xam ne ñu mu génnee ñu mu jàng wax kon automatiquement rek dafa war a automatiquement dafa war a nag waaye fii ne li war a moo di ne kenn ku ci nekk am na booy wax la li nga ko liggéey mooy bàyyi borom bi subhanahu wa taala borom asamaan suuf mi fa ko kon yàlla dimbale ñu mooy ci moom donc dana ko bàyyi ak leneen ndax gis na leneen lu mel ne moom waaw alhamdulilah